بني رب السماء هو الأرض لي زمان ومن قابل سماء. بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ba tey mbokk yi lii salaatu gu baax la maanaam ak julli ci Yonent bi loo xam ne julli gu baax la ndax nee nan ku ko jàng junni yoon aajo jum am yàlla teggal ko bu dee xew-xew la wala musiba la lu mu tiis yàlla teggi ko waaw kon mën naa def lool. salaatu gi nag moo tàmbalee fii allahumma salli ala sayyidina muhammadin salatan tunajjina biha min jamii al ahwali wal afati wa taqdi lana biha jamii al aajati wa tutahhiruna biha min jamii al sayyiati wa tarfahuna biha hindaka a'la darajati wa tuballighuna biha aqsal xaayaati min jamii al xayraati fil hayaati wa ba'da al mamaati. nee naan salaatu googu boo ko def junni yoon aajum am yàlla teggal ko moo xam aajo ji day aajo ju tiis moo xam lu mu mënti doon rek lu mu tiis moom yàlla daal koy teggal ci coobare suñu borom. salaatu googu mën naa def lool ba tey nag teg na ci geneen salaatu gi nag moo nekk nii nee na gii moom boo ko waxee moo xam da nga koo wax ñetti yoon wala nga wax ko ñeenti yoon wala juróom ñaar moom boo ko waxee rek ñetti yoon wala ñeenti yoon wala juróom-ñaari yoon muy ak jotam ci sawara sëriñ si baax si rek ñoo ko wax. kon nag loolu moom tey mat naa def lool muy salaatu googu nag moo nekk nii day wax allahumma salli ala aynil hinayati wa tirasil xullati wa xurusil mahlakati wa lisaanil hujjati sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi haddada ma zakarahul zakiruna wa xafala an zikrihi xaafiluuna allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammad wa ala alihi salatan la nihayata laha kama la nihayata li kamalika wa adadi kamalihi. neen nag salaatu googu boo ko waxee ñetti yoon wala ñeenti yoon wala juróom-ñaari yoon muy ak njotam ci sawara loolu moom nee nan kilifa yu baax yi ñoo ko wax kon nag moom mën naa def loolu ne moom boo ko waxee rek ñetti yoon ba ñeent ba juróom-ñaar mu doon sax njot ci sawara loolu moom kon mat naa def lool ndax suñu wax na ci téere Masaalikul Jinaan ne ñi nga xam ne dañoo faatu bu leen waxoon ñu delloo si leen ci àdduna ngeen def la ne dañuy wax rek ñu delloo si àdduna ak donte wala suwaayatan donte an ndiir la rek ñu jaam ci yàlla ne ñu delloo ñu mën leen jëriñ. ba tey geneen salaatu nekk nii geneen gii moom nee na rek boo ko waxee benn yoon mu wecc téeméeri junni yoon salaatu gi moom benn yoon rek boo ko waxee mu wecc téeméeri junni yoon. salaatu gi nag moo tàmbalee fii allahumma salli wa sallim wa barik allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala abdika al mustafa wa rasulika al murtada wa safika al mubtaxa sayyidi ahli al ardi wa sayyidi ahli samai sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sallim min mil amizani wa muntaha al hilma wa mablaxa al rida wa zinata al arsi mu ne al waaxidu min hazihi bi mi'ati alfin. nee na boo ko waxee rek benn yoon rek mu wecci téeméeri junni yoon kon moom mën naa def lool ak julli ci Yonent bi ñu baaxee lool moom boo ko waxee rek mu wecci téeméeri junni yoon. nabastu ma an yaba man li yaqaada qulaba